asalaamaaleykum Amady Diallo Wakaam samedi 7 décembre 2024 si panel info xibaar numéro 1 numéro 2 numéro 3 kon ñu ñëw ak yéen rek si chronique bi ñu leen di defal bët bu set si waxtu wi di solution ànd ak nguuru Diomaye ak Sonko liggéey Sénégal kon xam ngeen tey solution bi li si gën a fës mooy mbirum assemblée nationale xam ngeen ne dañu woote woon démb si àjjuma ji benn section boo xamante ni dañ doon teg commission yi nga xamante ni toll na si 14 commission waaye bala ñoo wan a teg loolu fekkoon na ministre de la justice bu Sénégal bindoon li nga xamante ni mooy président bu assemblée nationale di El Malick bi mu ko bindee ne ko am na député bu am lante ak yoon mu tudd Barthélémy Dias da ngeen ko war a dindi si liste yi nga xamante ni mooy liste député yi war a siéger ci assemblée nationale parce que dafa am lante ak yoon ba li mu def yëpp yoon daan na ko si ñu war ko révoquer maanaam dindi ko si liste yi nga xam ne ñoom ñooy siéger gannaaw bu mu si bokkoon biñ ko ministre bi yor yoon wi bi mu ko waxee président assemblée nationale bi ñu ubbee section bi moom la njëkk a liir ndax santaane la bi ñu ko liiree daal di koy doxal ànd si ak majorité bi ñu daal di koy dindi si saa si moom Barthélémy Dias bokkatul si li nga xamante ni moom mooy député yi war a siéger si 15e législatif bi li ko waral mooy dafa am lante woon ak yoon ñu àtte ko ba recours yëpp jeex te loolu bu amee nag li siy topp mooy li nga xamante ni moom mooy carte électeur am dañ koy daal di dindi d'ici 5 ans moom du mën a wote kenn du ko woteel fii ak juróomi at noonu lay demee kon nag moom bi mu amee nag am na ñu ko tàllal micro moom si boppam waaye wax ju doy di daal la si dox wax dem na sa bene loolu daal da koo ñàkkal fayda daal ngeen déglu ko. man dama wax ci ay caaxaan. ay caaxaan la ay caaxaan ay caaxaan la. waaw kon dégg ngeen Barthélémy Dias li mu tontu yoo xam ne àndul ak respect sax ay di ko jéem a ñàkkal fayda te loolu du lu ñàkk fayda parce que lii nguur gi fi jógee waroon na ko def muy Macky Sall mais xam nga Macky Sall lépp rek même boo tooñee sax mu am sa dossier da ngay def yetu xeexukaay parce que booba temps mu ngi séentu santas ko si moom mii santas si Barthélémy Dias santas boobu sax moom la def ba Barthélémy Dias ak ki nga xam ne mooy Khalifa Sall mën a wuy si dialogue bi parce que peut-être bu doxaloon yoon parce que Macky Sall du doxal benn yoon ndax toujours lépp lu mu la xamal wala mu amal la ko mu ngi lay bëgg a déglu pour ëllëg bu amee si yow soxla mën la si santas mais du ko doxal mukk si yoon parce que normalement bi àttee bi daanoo rek si la waroon na révoquer ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias si foofu nga xamante ni moom moo nekkoon député bi mu newoon nu ko doon du jota sa nekk candidat bay sonal nit ñi ak ay dóori jaas ak yooyu bu si paree daal di def décret dindi ko si mairie Ndakaaru parce que loi bi lay tere nga mën a siéger si députation loolu moom moo lay mën a tere itam nga yore lu institution bu toll ni mairie Dakar parce que mairie Dakar moo gën a am doole kon lu buñ lay tere lii ndax dañ laa daan si wàllu yor mais loolu itam dañ la koy tere si mairie Dakar dégg naa ñu bari naan bon mairie Dakar nangam ak naam mais yooyu amul parce que ni ñu defoon Khalifa Sall biñ ko àttee si 1 milliard
wane ne escroquerie la def Macky Sall dafa def décret ñu révoqué ko ci mairie Dakar ba pare nekkoon na député aussi boobu temps itam ministre de la justice demandé ci jamono yooyu ñu dindi ko kon nag même procédure moom mooy amaat tey jii procédure bu njëkk bi dindi nañ ko ci li nga xamante ni mooy députation bi loolu mooy law bañ dindi ko ci carte électeur yi moom waratul nekk électeur waaw kon waratul fal waratul folli fii ak 5 ans kon noonu aussi lay demee ci mairie Dakar bi mu yoree nii parce que ku mënatul falu mënatoo folli waroo mën a nekk maire Dakar kooku mënul nekk waaye loolu du liggéeyu assemblée bi loolu liggéeyu kenn la muy président de la république moo mën a def loolu tey jii président de la république bu Sénégal nekk Bassirou Diomaye Faye moom moo mën a def décret bu ko defoon tey jii rek balaa midi alkaati yi dem évacuer personnel bi nga xamante ni ñoo ànd ak Barthélémy Dias ñi nga xam ne nag ay conseillers nañ fa ñuy des parce que ñooñu dañ leen a fal ci conseil municipaux nañ waaye ñi nga xam ne ay moo leen fa tegoon ñuy ànd ak moom di liggéey chef de cabinet mag yooyu yëpp dañ koy cabinet am daal ci boppam dafay jógee bu ko defee nguur gi def fa délégation spéciale boo xam ne si nguur gi lay jógee fonctionnaire lay doon dem toog fa ba keroog élection municipale di amaat ñu dem ci élection yi noonu la war a demee te yaakaar naa ne noonu lay demee itam du tardé naa ne ci semaine bi wala yooyu parce que président Bassirou Diomaye Faye nekku fi dafa voyagé mais xam naa décret sa moom mën na koo def ci bureau bi nekk ci avion bi mais xam naa jarul yàkkamti mais dana def décret pour que ñu révoquer ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar parce que waratul méritootul nekk maire Dakar actuellement waaw kon loolu moom na ko xam ay ñàkkal fayda ay wax ak yooyu moom taxawul parce que moom méritoowul sa nekk maire waaw na xam ne kii muy xas kii mu doon wax ne dafay dem nag moom mortel combat politique kooku daf ko sut lees dégg naa nag ay nit naan waaw moom dana dem ci Sénégalais yi wax leen mais yow kañ nga jógee ci Sénégalais yi di laaj sa baat bu la Sénégalais yi faraloon kay dañ lay woteel liste bi nga xam ne moom la jiite woon moom ñaari yoon dem na ko fi élection nekkoon na directeur campagne bu Khalifa Sall ñu xalangu ba 1% sa amuñ ko ñu ñëwaat de loolu référendum la woon mu jiite ab liste sàmm violence man du ma ko tuddee sàmm kàddu gi waa parce que sàmm violence man violence rek laa gis département bu ñu dem moom nañ fa def ba ni ñuy toogee waaw sàmm violence bi mu jiite woon léegi moom même bureau de vote am moom Barthélémy Dias bureau de vote am ak centre vote am yëpp dañ ko faa gañe ko goxam mairie bi nga xam ne moom la jiite moom la njëkk a jiite comme affaire politique fa la njëkk a am ndomb tànk si politique ñu dóor ko fa ñuy wax Dakar gi mu doon xëccoo itam département Dakar ñu dóor ko fa dóor yu métti yoo xam ne ñoom liñ am si national bi yëpp waa sàmm sa kàddu la tudd waaye mais man sàmm sa violence laa ko tuddee ndax violence rek nañ def si élection yi waa sàmm sa violence li ñu am yëpp si niveau national bañ ko dajalee li Abbas Fall amee si département Dakar moo ko ëpp kon kooku lan lay waxee ay damay dem si Sénégalais yeeg wax ko Sénégalais yi wax ko Sénégalais yi Sénégalais yi buñ leen bëggoon dañ leen di fal sa présidentiel ba ngeen dëj ci foofu buñ leen bëggoon aussi dañ leen di jox majorité assemblée nationale nu ko doon kenn du la révoqué kon da ngay xam ne
askan wi am na fu ñu la kii benn département mënoo ko gagné ñaata député nga am si sa liste boobu ñetti député fi ñu toll nii moom taxawu Sénégal boobu mu nekk 0 député la parce que moom moo si nekkoon député réewa ko nañ mu nekk taxawu Sénégal boobu nga xam ne moom nañ jiite ñoom 0 député lañ am te pourtant amoon nañ 13 députés bi ñu ànd ak ki nga xamante moom mooy seen patron di Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko ku ko yeb rek da nga koo fekk muy nelaw waaye bu yeewoo rek nga xam ne nag jàmbaar yeewu na kon yii yëpp ay waxu caaxaan la li si gën mooy mu jéem a ranger ay bagages am moom Barthélémy Dias mu ko mënoon a digal dama naan ko ranger say bagages si fi nga xamante ni moom mooy mairie bu Dakar sa cabinet sa yooyu boo fa amee télévision loo fa am jël ko parce que buñ lay révoqué da lay bett décret bi day wàcc rek gendarme bi ñëw entouré foofu waaw te bu boobaa génn gi ngay génn dana la bett boo xam ne doo mën a génnee say bagages yëpp kon préparer sa bopp parce que kenn du la bàyyi si maire Dakar ngay xaar fii ak 3 ans loolu moom du am na nga ko xam parce que si illégalité nga nekk Macky Sall moo la si bàyyi woon di la santas di la defloo ay sale bu la Macky Sall noonu lay def da lay jàpp si dara téye ko ne la jàpp naa la si lii wala sax mu jàpp la si dossier woo la ba nga kii mu ne am naa sa dossier nga ne mu ne la waaw léegi nag di la defloo li mu bëgg nga di ko liggéey bu salte noonu la gouverner Sénégal Macky Sall si ay njuuj njaaj ay ger ay santas loolu rek la gouverner Sénégal si 12 ans yëpp moom Macky Sall moo ñu indi lii yëpp ba Barthélémy Dias ñëw di nekk ay candidat waaye waruloon a nekk candidat parce que yow nekk candidat defoo lu may violence département boo dem wàccee fa ay nervi ñu gor ñi jam ñi def lu nekk li koy wane moom mooy que ñooñu mu doon autoriser ñu ngi si wàllu yoon kañ nañ leen ni kii le 6 janvier atte nañ leen pare ñii 6 ans ñii kii xam nga ne ñooñu ay criminels lañ kon nag loolu bu amee Macky Sall ay santaasam moo tax mu def waaw su Macky Sall ku nekk daf lay santaas waaye fii nag léegi nguuru Diomaye ak Sonko jubal jubbanti amatul santaas lépp dañ koy jaarale si yoon lu lay yoon may danañ la ko jox nga exercer ko ba mu jeex tàkk lu lay yoon mayul dañ koy dindi parce que buñ ko dindiwulee li muy yàq mooy ëpp li muy defar kon nag loolu nañ ko xam bu baax a baax ñeneen société civile yi jóg nag di wax di si bëgg parce que Sénégal noonu lañ tàmm yenn politiciens yi yenn société poste yi man tuddeewu ma leen société civile société poste laa leen tuddee bu yu mel ni amee dañ siy occasionné wu di woote way lii c'est pas normal mënoon na ñàkk mënoon nañ ko invité nangam éviter pour que kooku di yàq dëkk bi éviter ku nekkul si règle nga éviter ko bàyyi ko muy continuer di ñàkk a nekk si en règle loolu moom mooy waxu société civile loolooy waxu droit de l'homme nañu bàyyi di ànd ak ay nit si yoo xam ne ay tappale la ay yoo xamante ni taxawul fenn pour rek sa kàddu jóg pour nit ñi ne gonga waa ji kat bëggul ku def dara nit ki nangam ak nangam quand même loolu dañ ko dépassé léegi kon yooyu ñooñu ñoom seeni waxu caaxaan la rek waaye du tere ñu def li nga xam ne moom la yoon sant Diomaye ak Sonko daañu ko def ba mat sëkk si dossier Barthélémy Dias bi incha allah.